aousubillahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki yi nga xamee ne ñooy topp ak di bàyyi xel seen télévision Rafah TV international noo ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziyaare baax di amaan mbégte ak kontante di ñëw di ànd ak yéen ci jataay yi nga xamee ne dañ koy faral di ànd ak yéen saa su nekk jamono ji ñu toll nag ku dugg Tuubaa sa xel dana am ci lu muy dem dundin wi da nga ko yëg doxalin wi da nga ko yëg ba ci embouteillage beeg riir beeg yëpp da nga ko yëg ci bis bi nga xamee ne mooy dëgmal si muy bisub 18 safar bisub 18 safar di bisub ngëneel di bisub sant suñu borom tabaaraka wa taala lamboo ay mbir yu bëree ci domaine gu nekk ci domaine gu àdduna ak domaine gu àllaaxira yëpp waaye ñu di ko dundal ci anam yu wuute mu bokk ci ñi koy dundal nag kuréel gii di liggéeyal ku tedd gi muy li gën a fës ci ñi koy dundal nag mu bokk ca muy Rabiu Safar ñeenti fan ci weeru safar bi nga xamee ne ci la sëriñ bi laxasoon wala namoon a dox ci tukki ba ñoom ñu di ko dundal tey ñu fas yéenee siq ak ñoom jataay waxtaane ci bis boobu nga xam ne ñoo ngi koy waajal ñu siq ak kenn ci ñoom di sëriñ Fallou Mbacké mu sëriñ Tahiru mu Cheikh Mouhamed Al Fadal sëriñ Fallou noo ngi lay nuyu baax di la ziyaare nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi lay bàyyi xel. jërëjëf suñu Cheikh Sylla noo ngi lay delloo ab nuyoo ak ab siyaar tey nuyu mboolem koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel fii ci Rafah TV di ñaan suñu borom lii ñu dëgmal muy 18 safar yàlla dogal ñu mën a jekku ndigal li defe ko niñ ko sëriñ bi digale yii nga xam ne moom lañ koy waajale it mu safariyaat yi am ci murit gi yëpp ku ci nekk suñu borom dimbale la ba lii nga xam ne ñu nit moom lañ sémb muy sunu waar ci waajtaayu màggal gi muy Rabiu Safar bi suñu borom dimbale ñu mu amee na ko sëriñ bi gërëme barkeb Sëriñ Tuubaa. amiin yaa rabbi jërëjëf Cheikh Mouhamed Al Fadal ci nuyoo bu jotale bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamed Al Fadal bu ñu waxee Rabiu Safar daa mel ni bu ko nit ñi dégg dañuy jàpp ne ak kuréel la fekk kuréel gi mu ngi tudd liggéeyal ku tedd gi kuréel gi kañ la sosu ak lan moo tax mu sosu. ok jërëjëf sëñ Cheikh mel na ne tur woowu sax lañ gën a siiwee Rabiu Safar bi ndax nit ñi moom daanaka léegi-léegi li ngay def rek lañ lay xàmmee jub si fenn sax ñu ne waa Rabiu Safar a ngi nii jaaratuñ ci seen tur wala ci turu kuréel gi waaye nag loolu li ko waral mel na ne yanu na maanaa tuuti ndax day mel ne 2016 biñ toogee am yëg-yëgu ne bis bii nga xam ne sëñ bi ci la amoon dogug ne day dem ci liggéey bi nga xam ne muy ñeenti fani safar yi bis bii la sëñ bi amoon dogu ci ne dana dem ci liggéey bi door a xaar nag ba 18 safar mu door a am ndigalul génn bis bi sëñ bi nag bis boobu mu dogoo lu màgg la ci suñ borom ndax sëriñ bi lépp lu mu tudd moo gën lu mu tudd lépp lu mu wax ak lépp lu mu laal du yem ak dara def nañ ci kii bu yaatu boo xam ne ab xamle bu yaatu boo xam ne mi ngi ci internet bi biñ toogee ba gis ne bis boobu war nañ ko aw waajtaay la ci màggal Touba ndax sëñ bi 18 safar la ñu digal ñu di ko ci santale suñu borom waaye mel na ne nag am na bis boo xam ne bu delsee waat toujours mooy doon 18 safar te bis boobu biñ ko gëstoo ci téere yi nekke moom la sëriñ bi dogu woon ci ne dana dem ci liggéey bi kon loolu mel na ne aw laytaay la ci 18 safar ñu ne nag comme ñun mënuñoo nekk di maanaam reeteet ak naan lii war naa am ak lii warta am ak lu tax lii amut mbir moom boo gëmee ne yaa ko moom bu yàqoo kenn du la ci gën a sonn bu baaxee kenn du la ci gën a jariñu def ca la nga man muy atum 2016 ñu toog waxtaan ba ne kon waajtaayu màggal dara gënu cee neex sëriñ bi ñu di ci def ay jongante alquran kan moo gën a mokkal alquran ci dëkk bi di ci def jongante xasaayid yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko tamuy lu màgg fa moom di def ay jongante ci histoire yoonu murit waaye di ci def ay jongante ci téere xam-xam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko te yooyu yëpp di yi nga xam ne mooy li riis ci yoonu murit loolu defe naa luy gën a neex sëriñ bi loolu amul ñu ne loolu war nañ koo mën a taxawal de moo ne jërut di ko reeteet jërut di wax naan lu tax lii amut ku nekk na nga xool la nga man nga jàpp foofu ci lañ ne nag mbooloo mi taxawal lii mënu ñoo ñàkk am tur ñooy nag jëruñ ñuy wuti tur ak i slogan li ñuy def nañ ko tudd rek mooy dañuy liggéeyal sëriñ bi nañ tudd noonu rek waaye jëruñ ñuy wuti ay turi jam yaag ak nangam yooyu day compliqué ba kuréel gi sax noonu lay doxee maanaam day mel ni day am jëwriñ ju ne ci kanam rek di joxe ndigal muy dem donte ay commission am na waaye mel na leen noonu lay dox kon depuis 2016
lañ tàmbali jongante yi ñuy def boobaak léegi nag yàlla ngi ciy defal tawfeex. macha allah jërëjëf sëñ Fallou mel na loolu am na solo xam naa sax ci wattaayu màggal gi ci plateau yi nga xam ne Rafah TV ñu ngi koy am fas yéene nañ cee ànd ak kuréel gi jotaay boo xamee ne bu Rabiul Safar weesoo doon ngir waxtaane jëmmi kuréel gi rek ak commission yooyu nga xamee ne moom nga ko noonu nga ko waxee ginnaaw bi mu sosoo 2016 ak léegi ne kuréel gi lan la defagun ndax it daa yem ci Rabiul Safar rek donte dañ ñëwaat ci biir Rabiul Safar waaye lan la defagun ci ay yëngoom wala lan moo nekk ay yëngoom. ok jërëjëf sëñ Cheikh kuréel gi mel na ne laata muy taxawal Rabiul Safar amoon na yenn yëngu yu mu daan def booba nag tuddagut kuréel liggéeyal ku tedd ki maanaam mbooloo la woon moo xam dañ daan ànd rek bu ñu yégee ne dañoo war a waxtaane Sëñ Tuubaa ñu waxtaane ko bu ñu yégee ne dañoo war a jug siyaare ji barab bu mu jaaroon ñu siyaare ji booba am na lu kuréel gi def lu mu tudde siyaar di wër 2016 loolu 2015 lañ ko njëkk a def 2016 ñu door a taxawal Rabiul Safar kon siyaar yi lañ njëkk a def door a def Rabiul Safar siyaar yi maanaam siyaare kilifa yi wala siyaare jeexit sëñ bi ak bërëb yi. maanaam liñ tuddee siyaar mooy dañuy xool barab yi nga xam ne sëñ bi mas na faa jaar tam am histoire ak yoonu murit lu mel ne Ndar lu mel ne Naawel lu mel ne Poroxaan lu mel ne Njaareem Xuru Mbàkke barab yooyu yëpp dem nañ fa. bu ñu fay dem commission culturelle bi day gëstu lan moo xewoon foofa dëgg-dëgg ci téere yi def ci benn synthèse bu ñu àggee jël ku mel ne Rafah TV wala kenn mu. filmer loola ñu wax ko ci vidéo tasaare ko ndax du caagi ne ñëpp a mën a lire ñi nga xam te ñëpp am droit jariñu ci sëriñ bi kon am na ñoo xam ne am na benn pàcc ci nit ñi yoo xam ne da nga leen a war a jox vidéo boo xam ne wolof lay wax ku mënta lire it mën caa jariñu ci sëriñ bi ñuy def siyaara yooyu amoon na it loo xam ne ñi ngi koy def donte ren jii defuñu ko mooy dañuy xool benn daara boo xam ne borom ma ngay nap na bi di liggéeyal sëriñ bi ñu dajale ñun suñuy man ay jaayante lu mu toll ñu dem yët ko wan ko ne ko daal ñu ngi lay bàyyi xel ba noppi wut ku ko filmer ba biñ ko mujjee def ñu ngi àndoon ak Rafah TV mu filmer ko ñu tasaare ko pour murid yi gën a bàyyiwaat xel kooka xam ne képp ku nekk ci toolub sëriñ bi murid yi ñoo la war a jàppal say mbagg ba nga dëgër ndax ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal loolu it bokkoon na ci li nga xam ne kuréel gi moom la koy def ak Rabiul Safar bii nga xam ne mi ngi koy taxawal di ko encouragé ndaw yi dëkk bi ak jàmbaar yi nga xam ne mi ngi liggéeyal sëriñ bi yu bare la yoo xam ne kuréel gi mi ngi koy def. macha allah jërëjëf kon mu mel ni daal kuréel gi bokk na ci ay yëngoom lépp ci wàllum xam-xam la. ndax siyaara bu ñu ko waxee génnut xam-xam. ak dekkal ak dundalaat fi nga xamee ne moo nekk mbooram sëriñ bi ci ay jaaruwaay ci ay dëkk ak i bërëb. am na solo lool ak di dimbale ñi nga xamee ne ñooy yëngu ci alxuraan te sëriñ bi lépp mu nekkoon alxuraan. bi ci topp mooy Rabiul Safar te mu gën cee fés ba niñ ko waxee léegi ñu leen koy jaawale sax di wax ne kuréelu Rabiul Safar lan mooy jubluwaayu Rabiul Safar dëgg sëriñ Fallou. waaw kay Rabiul Safar benn jubluwaay la am mooy waajal màggal 18 safar lañ ca jublu nag ci def Rabiul Safar organiser ci ay jongante ak yu mel noonu mooy ñaaxaat ndaw yi dëkk bi. bañ xam ne seen ndono mooy xam-xam ak téere Sëriñ Tuubaa yi akuk jub loolu mooy seenu ndono du caagi na lañ leen di won ci bitti loolu moo doon wurus wu gànjaru waaye lii ñu am fii ci sun biir loolu mooy li nga xam ne lu riis la loo xam ne dañ ko war a promouvoir tey ñun dañ doon seetlu ne màggal gi day jub si ku nekk yaa ngi dem di seet noo waajale màggal gi ci looy sol ak noo koy waajale am ci pàcc ci nit ñi ñoo xam ne ay gone lañ ñoom bi nit ñi waaj da leen a fekk ñu nekk ci daara ji di jàng ñi nekk ci école di jàng ñoom talu ñoo génn di wuti lu ñu waajale màggal gi ñooñu nag war nga leen a jox seen sens bañ organiser leen bis boo xam ne lañ doon jàng ca daara ja da nga leen wax kaay leen tari ko te buñ paree ñu am ci neexal boo xam ne dañ ci mën a waaj màggal gi bañ xam ne lii ñu nekk lu am njariñ la lu am mujj la te lu jar a sax la loolu gis naa ne am na lu mu def ci dëkk bi ndax gone yi fi mu ne waajtaay wi ñu koy waaj tax na ñun léegi-léegi ñu am xel yaar ci taxawal bis bi sax waaye da woote téléphone yi ak laajte yi day tax ñu xam ne ñu yëf yi moomatuñ ko ba amatuñ droit tas yaakaaru xale yi ndax ñu baree bari ñi ngi ciy dimbali ko te dañoo seetlu na dëkk bi bari na lu ñuy kaas ak yu mel noonu waaye li ëpp solo mooy ndaw ñi ñu fexe ba gàttandu leen ba encouragé leen ci luñ nekk ba buñ màggee
duñu amati lu ñu metti ci yii ñuy jàmbat ndax ndaw mooy avenir u dëkk bu fekkee ne amoo soxla ci gone yi buñ màggee bul jàmbat bu fekkee ne kii jàng yëgut ne moom lii muy jàng maanaam alxuraan ji muy jàng wala xasaayit ji muy jàng wala histoire yoonu murid yi muy gëstu wala téere Sëriñ Tuubaa yi muy mokkal yëgut ne ñun am nañ ci soxla maanaam waa dëkk bi am nañ ci soxla kooku mën naa bañ a gis lu koy jaral muy continuer li mu nekk mën naa bañ a gis lu koy encourager ñooy nag nañ organiser bis bu mel noonu ñaareel ba mooy am ña leen di jàngal da ci am na ci benn yoo xam ne par exemple benn jàngalekatu école boo xam ne élève bi muy jàngal buñ génnee élève bi da am ay waajuram nañ ko jëlee taxi moom mu dugg ci Mbàkke Tuubaa yi kon élève bi am na image buy des ci boppam mooy man bu ma jàngee ba noppi est-ce que nii laay mer rek est-ce que jarati na ko ñoo jàngalekat yooye nag ñi leen moo xam ñi jàngale alxuraan moo xam ñi jàngale xam-xam ñu leen di jël siggilaat leen ci kanamu élèves yi maanaam wane seenub liggéey bañ xam ne ñoom bu ñu amul dara ci poñetum adduna it ñun ñi nga xam ne ay soppee Sëriñ Tuubaa lañ bàyyi nañ leen xel ba lii ñuy def tamit yëg nañ ni mënta ñàkk ci dëkk bi waaye ndaw ñi tamit gisaan ne ñii jël nañ leen comme ay royukaay nii lañ war a mel buñ màggee ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bañ cee séentu dara adduna loolu mooy idée bi nga xam ne moo taxawal Rabian Safar macha allah mel na loolu jubluwaay bu am solo te it niñ ko waxee léegi jubluwaayu xam-xam la bu dundal xam-xam la waaye tàmbalee ko ci ndaw ñi nga xam ne ñooy taawu ndono li ëllëg ndax boo defaree sa ndaw yi ëllëg rek sa ëllëg dana jàkk incha allah bu ko defee Rabian Safar ni nga ko waxee ren nag naka ngeen ko waajalee ak lan moo nekk programme yi nga xam ne dana am ci bisub Rabian Safar incha allah ak bërëb bi ngeen ko war a defee. jërëjëf sëñ Cheikh ren jii nag ku ne xam ne ci ñaari at yi jàll am na ay xew-xew yu fi xewoon ci wàllum Covid ak yu mel noonu ba taxoon ñu ne woon mënuñoo ñàkk a def bis bi rek waaye yu ci bare bari dañ koy woyofal ren jii nag dañoo delloo si lépp yiñ daan def ci Rabian Safar yëpp ndax da daan am ay jongante ak i sargal mooy lii ma lim léegi ba noppi ren bi mu jubsee bañ réunion ba noppi ñu dem waxtaan ak ñi ci daan waxtaanal ci kilifa yi lu mel ne sëñ Muntaxa mi nga xam ne moom liggéey bi tam waxoon ñu ne fii ngeen jàpp mooy sama liggéey man ngeen fa jàppal lii mooy dëgg-dëgg liggéey bi ñu bañ fa jógee dem ci kim dénk kàddoom sëñ Bass Abdou Khadir noonu lañ ko defee dem ci sëñ Amadou Rafaay ñi nga xam ne ñoo moom liggéey bi ñu expliqué leen li ñuy def ba fuñ ko gisee xam ne lii mooy liñ leen doon wax bañ ca jógee ñu dem ci lu mel ne Hizbu Tarqiya yi nga xam ne ñoom seen yitte yëpp liggéey bi sëñ Tuubaa bi la ñu waxtaan ak ñoom ñu jël ci engagement yu baree bari joxe télé bi ci suñ disposition joxe barab bii ñu ko war a def muy baas bii nekk ci buntu kër Sëñ Fall ngir ñu defe ko fas ko ànd ak ñun tamit ci wàllu gépp loolu lu am solo la mooy murid yi fuñ mën di nekk ñu gëm ne ñoom ñëpp ñoo bokk génn bëgg mooy ñoŋal liggéey bi Sëñ Tuubaa bi kon ñoom ñëpp war nañoo mën a joxante loxo ci kenn ku nekk lam nekk sa morom nekk la ca ba nga noppi loolu lu am solo la loo xam ne gis nañ ko ren ji tey ñaan yàlla mu continuer waxtaan nañoo ñoom sax am na yeneen émission yoo xam ne war nañ koo tàmbali ci seen ca foofa bu jàllee incha allah ren jii nag ni ma ko waxee ñu organiser ñetti jongante dafa am musaabaxa bu ñuy wax Hifsul Mutun mooy téere xam-xam yi nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko la ñuy tànn ñaari téere wala ñett ren nag ñu tànn ci ñaar bu ko defee dañ naan ren Saadatu Tulaab la ak Jawharun Nafis léegi ki ci bëgg a bokk mooy xool téere bu mu ci gën a wóolu boppam mu bindu ci biñ ko defee daal di joxe ay numéro daal di ku bëgg a bokk na bindu li bindu woon mat na juróom fukki nit ak ñaar te 16 personnes lañ ci soxla maanaam fukki nit ak juróom benn lañ ci soxla ñu dajale leen àllarba bii weesu ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daarul Mannaan segg defal leen benn tasfiya boo xam ne fukki nit ak juróom benn génn nañ ca ñoo war a dem ci final bi la ñuy defee ci barab bi muy ci baas bi ñeenti fan ci weeru safar musaabaqa Hifsul Mutun bu jàllee it am na bu ñuy wax fukki nit ak juróom benn ci musaabaqa Hifsul Mutun bi la wala déedéet mooy ñetti musaabaqa yëpp muy ñetti musaabaqa yëpp mooy fukki nit ak juróom benn ndax Hifsul Mutun bi téere bu nekk ñeenti nit lay am muy juróom-ñetti nit musaajala bi mooy jongante xasaayit bi am ñeenti nit musaajala maanaam musaajala mooy jongante xasaayit boo xam ne
bayit yi day duggante ci misaal maag yow buñ dee jongante boo waxee bismil ilaahi yan mooluhaa yi bilaa manaahi wala intihaa yi hamsa gi nga daaneele bayit bu tàmbalee hamsa laay wëri bu ma neexee ma ne inni aqulu wala yamilu lii man yasulu ma aljiraay kiñ war a joxaat moom it indi bayit bu tàmbalee hamsa noonu la ñuy def ku toog ñaar fukki seconde yoo xam ne indi woo bayit duñ la laaj yow da ngay génn dañ lay éliminer noonu lañ koy demee buñ demee ba am juróom minute wala 3 ñu taxaw xool ñi ci defoon ay yàq wala ay gag yu mel noonu ñu xool ki ci gën a néew les points mu génn loolu la ñuy woowee musaaja la mooy bayit yi dañuy duggante mooy jongante xasaayit bi ñetteelu jongante bi mooy jongante boo xam ne ci histoire yoonu murid la moom la ñuy wax ñun xadimee lañ koy woowee rek waaye saxaafay xadimee lay doon mooy lépp loo xam ne dafa laal ci sëñ bi waaw loolu it ay laaj lay doon yoo xam ne liñ daan waxtaane fii rek ku xam kañ la sëñ Tuubaa demoon barab sàngam kañ la sëñ Tuubaa sañ ci dëkk bi kañ la sëñ diw gane jamono sëñ diw kuñ ko tuddee lépp loo xam ne laal na ci yoonu murid rek dañ koy laaj moom it ay point lay doon ñi ci jël première ñetti jongante yëpp nag ñaari muy musaabaxa xadimee bi ak musaajala bi bu ci nekk day am première ak deuxième boo xam ne dañ koy neexal bu ci nekk ñeent cay génn ñeent yooyu ne ñaar génn ci ñaar ñi ca génn nag ñi ca jiitu ñoom dañuy jot seen i neexal waaye ñaar ñi nga xam ne gañewun dañ leen jox loo xam ne dañ ci mën a yóbbul ay paas neexal yi daa am ci lu ngeen ko tënk wala waaw neexal yi nag moom maanaam daawut manqué 100 wala 150 000 mi ngi aju ci maanaam la ñuy am ca bis ba ndax at miñ ko njëkk a yokk dañoo tënk ne 100 000 la ñuy joxe bañ demee ba ca dernière minute Touba ci kanam daal ñuy jox benn sec boo xam ne ñu dool ko ci bis bi ñu daal di xoolaat prix yi yokk tasaat ko ci gone yi ba ñoom ñu yëg ne lii ñuy organiser ñoom lañ koy defal kon yëf yi saa yu yokkoo ñoom ñoo koy yëg ñoom ñoo yokk kon moo tax duñ ko fixé fenn waaye ñeenti première la ñuy am ndax ñaari téere bu nekk dañ koy wutal première boppam ndax ñaari jongante yu nekk ci biirub jongante la loo tax da ngay am ñeenti première ak ñeenti deuxième door a am nag ñeenti troisième waaw yoo xam ne juróom-ñett ñoo xam ne daal dañuy kii waaw buñ jógee ci jongante yi nag dañuy def li ñuy wax sargal mooy dañoo tànn ren ku mel ne soxna May moom Cheikh Abdou Lahad ci wàllum jàng ak jàngale li mu yor ci école yi ak daara yi. maam bala ngeen ñëw sargal maam ñi ngeen di sargal daa am ci critères yu ngeen koy teg. waaw toujours gone yi nga xam ne ñoom la ñuy organiser musaabaxa yi. lañ nekk ña leen ca formé. am ña leen jàngal wala ña leen ci encouragé bañ mel ca ñooña liggéey ba ñuy def liggéey bu am solo la ci yoonu murid boo xam ne dañ leen di wan ne yëg nañ li ngeen di def. ci misaal danañ jël benn jàngalekat. moo xam alxuraan lay jàngale wala xam-xam. danañ ci jël benn jigéen. jël ci góor. danañ jël tamit koo xam ne yëkkati xasaayit lay def jàng xasaayit comme niñ koy defee ci musaabaxa bi. noonu lañ koy defee jël tamit ñaari daayira yoo xam ne seen liggéey ci yoonu murid fees na te mëntoon a ñàkk. waaw lu mel ne xidmatul xadim bii nga xam ne ñooy bale li wër jumaa ji guddi àjjuma ñoom ci ñi ñu sargal ren la bokk. Touba ci kanam seen liggéey daanaka jërëtul présenté ñëpp xam nañ ni mënta ñàkk. ñoom ci ñi sargal ren la bokk. waaye ñetti nit ñi nga xam ne ñoom seen liggéey ci xam-xam ak xasaayid yi muy soxna May moom Cheikh Abdou Lahad ci ñi ko xam ñëpp xam ko ci jàng ak jàngale. ci école yi ak ci daara yeeg yëpp mu jàmbaar ci loolu te yàgg ci lool it génn résultat yu bare bari ñu jël ko ngir won ko ne ko yëg nañ bu baax a baax li ngay def te gis nañ ni mëntoon a ñàkk ñaanal ko sëriñ bi gërëm ko jël ko mel ne sëñ Mourtada Touré moom ci wàllum jàng ak jàngale moom it jël ku mel ne Cheikh Ibrahima sëñ Ibrahima Gueye ci yëkkati gi muy yëkkati xasaay di ni ko sëñ Tuubaa ñaane woon képp ku koy mokkal wala mu fexe bam tasaaroo te biñ ko tànnee war koo sargal sax bi ñuy jokkoo lu yàgg gis naa ci moom ay audio yoo xam ne téere sëñ Tuubaa yi da koy yëkkati mu neex ba noppi wut ku koy firi ci français ak yeneen làkk yi. Macha Allah ngir ñeneen ñi nga xam ne dégguñu wolof mën a xam li Sëñ Tuubaa di wax ci téere xam-xam yi lu mel ne Tasawudu Sixaar man am naa son bi. Macha Allah kooku jàmbaar lool. noonu la ñuy def dañu xool ñoo ñi nga xam ne. liñ nekk jàmbaar lañ ca ñu sargal leen ca bis ba. dañ koy tuddee sargal nag waaye
wane sa liggéey. ak it wan ne yëg nañ li ngay def te boole nañ la ci suñu bopp. loolu rek la. macha allah macha allah liggéeyal ku tedd gi moom ñëpp képp kuy ab jullit du mën a murid waaye ñëpp képp kuy ab jullit rek ci nga bokk kon wane ñi nga xamee ne dañ ci yëngu lu am solo la. bu ko defee ñu ngi ñuy wax ne waxtu wi li des bëritut waaye balaa ñuy wàcce rek dana am ñaari laaj yoo xam ne mënut a ñàkk ndax daa aju ci liggéey bi ndax da ngeen a tëral benn budget boo xamee ne da ngeen koo teg ne lii kat bëgg nañ ko def ci bis bi wala daa nekk liggéeyu murid rek lu ñëw ñu def ci. waaw xam naa ak ndax budget boobu noonu am na fu muy bàyyi ko suñu Cheikh Fallou mooy génne ci poosam suñ Galas Bamba génne wala. waaw laaj boobu moom ñett yi nga jot a tudd yëpp la. maanaam danañ tëral budget danañ def lu ñëw ñu def ca. danañ génne ci suñu poos ñett yi payam ndax bu jub see dañuy def réunion boo xam ne par commission lay doon. commission culturelle ñi nga xam ne ñooy organiser jongante yi daal di wax ñoom lan mooy li nga xam ne mënuñu koo ñàkk am pour jongante yi. ci misaal ren ñoom gis nañ ne faaw ñu am 1,350,000. ngir organiser maanaam ay jongante kese. waa communication def noonu. waa organisation def noonu. buñ paree daal di totaliser loolu lépp daal lam doon mooy doon budget bi ñu ne lii buñ ko amee dañ taxawal bis biñ bëgg a taxawal. nga xam ne ren jii biñ ko xaymaa ba noppi 3 millions mooy li nga xam ne mooy budget kii li mënta ñàkk li nga xam ne moom lu mu tuuti. ñooy l'essentiel yi la waaw war nañ koo am. nga xam ne dafay nekk wala da ngeen koo xayma bara dox jëm ci. déedéet maanaam dañ koo xayma rek dox jug di ko wuti at mu jot nag noonu la ñuy def maanaam 2016 ba léegi ba nëgë ni dañuy bu ñu xaymaa ba ne lii mooy tax jagal bis bi dañ naan membre yi na ci ku nekk joxe lim man membre yi kuréel bi la gën gaa tuuti nag mooy 2 junni jëm kaw ku joxe 10 junni baax na ku joxe 20 junni baax na waaye day am ñoo xam ne dañuy joxe 10 junni ba noppi wala 20 junni ba noppi xool li waa organisation di soxla ci lu mel ne ay xéewal ak i beñeek ay café yu mel noonu am ñu jaayante waat ko ci seen biir nga xam yu ci bare membre yi jaayante nañ ko loolu mooy wàññi budget bi. macha allah bu ko defee nag li fa doolee kuréel gi yam ñu door a génn nag xool ñi nga xam ne ñoo moom liggéey bi nga xam ne lu ci waay def ñoom la ko defal ma gëm ne ñoom buñ amaatoon at yi ñu am ñoom ñooy organiser lii ñuy def ñu dem fa ne leen lii lañ bëgg a def te nii lañ ko bëgg a defee bu ko defee ñoom ku ci am sa 100,000 dugal ko ci ku ci am sa 500,000 dugal ko ci ba budget bi mat noonu la ñu koy defee xëy na nag yàlla baax na. macha allah loolu pas-pas la liggéeyu pas-pas la ak yitte dëgg. bu ko defee ndax yéen a ngi ciy jànkuwanteeg ay jafe-jafe moo xam jafe-jafe financière la wala jafe-jafe yoo xamee ne daa bàyyi ko ci gàllankoor yi nga xam ne comme ni ñu ko baaxoo xamee rek lépp lu jug lu baax am ñu taxaw di ko gàllankoor. waaw loolu nag du mën a ñàkk moom ndax musuma gis liggéey boo xam ne yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa gërëm na ko te amut ay gàllankoor man mosuma koo gis. kuréel yi fi jug yëpp boo leen laajoon biñ jugee rek am nañ ay fakkatsal te bañ muccee ca fakkatsal yooyu day mel ne ci la ñu door a am doole. ñun yàlla daa dogal ñun pas-pas la ñuy doxe mooy dañuy jël Sëñ Tuubaa mi ñu liggéeyal teg ci suñ kanam daan ne bu fekkee ne gërëm na liggéey bi rek baax na laneen lu ca xew baax na waaye nag am na ci ñenn ci nit ñi ñoo xam ne mënuñoo dugal ci seen bopp nit ku xëy tëj këram di wër dëkk bi ba 2 heures du matin mu door a tëri ci loo xam ne dara nekkalu ko ci loolu am na ñoo xam ne mënut a dugg ci seen bopp ndax ñoom noonu waaw noonu ñoom war naa xëy 8 heures ba 2 heures du matin génn këram te li muy def intérêt canel la du intérêt canel la ba noppi moom moo ci defaat am intérêt baatin la waaw loolu am na ñoo xam ne ñoom mënuñu loolu mënut a dugg ci seen bopp ndax duñ ko def xalaatuñ ko ñooñu nag am nay jamono wëlbatiku nañ yàq sa der ci yu bëree bëri jaxase la kilifa yu bëri waaye boobaa ñun niñ ko saafaraa mooy jël Sëñ Tuubaa mi ñu liggéeyal teg ko suñ kanam ba noppi ñañ waroon yàq suñ der ñu fexe bañ teew ci bis bi. ba gis ngeen koy doxal bañ teewee nag ñoom ci la ñu xam ne yëfi ay yàq rek la noonu lay amee nag ñeneen ñu ñëw ci ñun dañu suñ diw da lay xeex wala si gars yi duñ jàppale gone waaye li may wax Galas Bamba barki démb rek ma ne ko képp ku ñëw ne la suñ diw da lay xeex te nga gis ne yow li ngay def suñ diw moom mooy tax moo lay jox li tax nga mën koo def kooku waxu dëgg waaw ki xeex bi gën a gaaw ci nit moom mooy téye sa loxo waaw ki nga xam ne nag loo nekk moo nga ca loo am mu dugal ci sa loxo kooku ku la jaxaseeg moom it da ngaa doof rek waaye ay gàllankoor moom du mën a ñàkk léegi-léegi ñu teg ne 3 millions lañ soxla kuréel bi teg
teg ba pare ndax li ci nekk mu tudd daanaka ay juróom-benn fukki nit yooyu la. buñ tegee ba pare daanaka mu doon ay 600 000. nga xam ne waa kuréel bi dañuy wëlbatiku am ñu tegoon di jaayantewaat laneen di ci dolli ñu dem bañ ne suba la ñu ne léegi li ñu yor bu fekkee ne fii la yam nañ ko tasal ci ñiy jongante te ñi nga xam ne ñoo leen engagé woon mu doon ay bor ñu toppale ko buñ paree jaayante ko waaye ca guddi ga la génn kilifa di woote fu liggéey bi toll ñu ne ko nangam mu daal di bind seeg jox ñu 500 000 wala yu mel noonu ñu daal ci fay lool ñu daal ci régler loola at mu jot faaw ñu am ay dernière minute moo tax ay temps additionnel at mu jot nag dañuy dem ba jaaxle gis ne nekkati ñun liggéey bi duñ ci dara maanaam lépp Sëñ Tuubaa ko yor te bépp buntu bu tëju rek beneen tijjeeku at mu jot noonu lay doxe waaw jafe-jafe yi mu mënta ñàkk waaye saa yu benn buntu tëjee rek beneen buntu tijjeeku moo tax ñun li ñuy def mooy jël suñu temps ak suñu jot ak sunu posté def ko ci liggéey bi rek li des ñu bàyyi ko ci loxo si waaw liggéey Sëriñ Tuubaa pas-pas la ak yëgee rek boo sóoboo li des lépp moom moo koy daal di eggale bu pas-pas ba dëggoo rek li des da daal di egg jërëjëf Sëriñ Fallou Tahirou mel na ni jataay bi amoon mënoon naa gën a yaatu sax waaye comme ci waajtaay la li jataayu waajtaay la rek incha allah des na ci ñëwaat gën koo yaatal bu baax a baax rawat na ci waajtaayu safar yi nga xamee ne dañ koy def ci Rafah TV ndax ku nekk xam ne Rafah TV moom yoon wi doo nga ko jor luy avancé li yoon yi waaye rawat na lu jëm ci màggal Touba li ëppoon solo yi ci liggéeyu kuréel gi mel na ni leer na xanaa bu fekkee am na loo ciy dolli ak kàddu yu mujj yi nga xam ne mooy kàddu yu tàggoo yi rek ak soññ ñi nga xamee ne ñoom war nañoo mën a ñoo war a taxawal lii ñu jug ngir taxaw ci bu baax a baax ak ndaw ñi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam. jërëjëf si Cheikh Sylla yéen it ñoo ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay Rafah TV moom ba kuréel gi jógee ba léegi mi ngi ciy teg loxo bu baax a baax ci wàllu gu bëree bëri donte it membre la ci biir kuréel gi waaye teewut am na ay jaayante boppam yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn teg ko moom moo koy def ngir Sëñ Tuubaa rek faaw ñu sant ko tey soññu it soññaan membre yi ba noppi suñ bopp la ñuy soññu ba ñu xam ne ñun Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ñi jaayante woon mboolem liñ ci jaayante gis nañ ko waaye ñi nga xam ne ñi ngi toog di dégloo yi ñu xam ne kenn wërta ku nanguwut ku fayeeku bàyyi la bul nangu ku liggéey bàyyi la di tàllalaat loxo tamit murid yëpp ndax li tax ñuy def lii gis nañ ne ci boo nekkee ci réseaux sociaux da ngay gis ne lépp lu am ci yoon wi loo xam jàpp nañ ne day gàkkal ñëpp cay nekk di wax kon bu ñu amee loo xam ne day wane ab taaru yoon wi waaw ñëpp ci war a jàpp bu fekkee ne suñ digganteeg suñ duwaal liñ ciy wax dëgg la li Sëñ Fall doon wax yéen a wax ne jox nañ ko suñ lépp asgor nag bu waxee na ko dëggal murid yi nañ xamaat ne lii ñuy def ñëpp a ko war a def mooy ñiy yàq lu leen wane lu bon jaral wane lu baax nañu jaral lu ëpp loola te moo ne ñay yàq de daa am ñu leen di sponsoriser di leen financer am na ñoo xam ne ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii xel dong lañ am amuñ xaalis amuñ doole am ñoo xam ne xaalis dong lañ am ñoo xam ne doole kese lañ am ñooñu ñëpp nag buñ maasee booloo luñ bëgg a taxawal mën koo taxawal te képp ku ñëw ci baas bii ñeenti fani safar ba gis gone yi rang ñii di tari téere Sëñ Tuubaa yi nga gis gone gu am fukki at ak juróom benn nga ne ko Sëñ Tuubaa wax na nangam ak nangam ci téere yan bayit la mu taril la bayit yooye nga gis gone gu am ñaar fukki at nga ne ko Sëñ Tuubaa dafa wax bayit sàngam ak bayit sàngam loolu lu muy firi ci wolof mu taril la ko da ngay gis ne yoonu murid lii moo firiis lii la am maanaam ay ndaw ñoo xam ne yaakaaru nañ ëllëg ñoom ñoo fi am ñii ñoo jara wone kon loolu lay tax loola sotti ñëpp war nañ cee mën a dugal seen loxo ñoo ngi rafetluwaat bu baax émission bi di jégalu guddal gi xam naa neewoon nañ sax dana tënku lool waaye yëfi moo demee noonu santaat nañ bu baax a baax ci jàppale gi di santaat membre yi bu baax a baax di leen soññaat bu baax a baax it ci liggéey bi di ñaan Sëñ Tuubaa nangu ko te defal ñu tawfeex xam ne liggéey bi liggéeyu ñëpp la kenn moomu ko bàyyi kenn kuréel gi ni muy doxee naka jekk mooy liggéey bi dana am président dana am yëpp waaye nag képp ku am xalaat ba indi ko kuréel gi buñ ko xoolee ba xam ne lii mbégum siñ bi mi ngi ci danañ la gunge yow nga doon coordonnateur bi kon ubut buntam ci membre yi waaye ubbu ko it ci bitti ubbu ko it ci bépp murit ñëpp ci mën a bokk it ñëpp ci mën a dugal seenu ñaq ñëpp ci mën a teew joxe seen i xalaat loolu ñu ngi lancé waat appel bi
di rafetlu jotaay bi di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Cheikh Mouhamed Al Fadel Tahir ci waxtaan yi nga xamee ne seqoon nañ ko mu am solo lool jëm ci liggéeyu kuréel gii di liggéeyal ku tedd ki rawat na ci bés bi nga xam ne ñoo ngi koy amal mi Rabi'a Safar at mu jot ñu di ko amal te saa su nekk rek ñu ciy gis ay yokkute waaye di ci gis ay avancement bu baax a baax ngir namm ak tàggat ndaw ñi ci xam-xam ak liggéeyal sëriñ bu baax a baax ak xeeñtu ko mel na ni am na solo ñu war koo def ñeenti fan ci weeru safar jombul mu tombanteeg 1er septembre incha allah fii bërëb bii ñu nekk ci baas bii nga xamee ne moo janoo jumaa ji kon bokk na ci li wan a solo si liggéey bi rek fii ñu koy defee ndax ku nekk xam na ne jumaa jaa ngi nii ba barabu ku tedd baa ngi fi nii kon buñu demee ba dafa yëngu yu mel nii rek kon solo sum am la ak dëgg goo xamee ne dëggu na ko kon ñoo ngi ciy woowaat ñëpp bis ba nañ ci ñëw teewe ko dundal ko gën a soññaat encouragé waat ndaw ñi nga xamee ne ñooy def jongante bi waaye ñi nga xamee ne ñooy kuréel gi di def liggéey bi waroon nañ ko def ba mu eggal te ñoom seen dërëm du ci dem dërëmi murid yi doo nga ci dem ak dërëmi kilifa yi nga xamee ne ñoom lañ koy defal yàlla na suñu borom eggal nañ ci ak jàmm te def leen ci tawfiq haza wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa sallim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh